قانون الذاتية ويعني هذا القانون كما عرفت الحكم بأن الشيء هو ذات نفسه maanaam mooy li ñu waxoon léegi rek day wane ni dara moom lam doon dong la mën a doon mën laa fexe ba muy leneen wa yuxabbaru anhu bi ramsi al alifu huwa al alif ñu ko dee ñu ci mantiq dañuy def al alif huwa al alif maanaam dara jëmum loolu dong la mën a doon ka an aqola masalan al insanu huwa al insan aw al hadidu huwa al hadid wa ida lam yusallim al fardu بصحة هذا القانون بداهة ويخضع له في برهنته وتدليله على صدق أي قضية يطرحها للبحث فإنه واقع في حالة من الاضطراب والفوضى الفكرية التي تقعده عن بلوغ الحق لفين نغو مانام تك تك بي ne dara mom lam doon mën la fexé ba muy leneen li nga xess xam dal ne mom nangam la te mu wër mën laa fexe ba mu doon leneen loolu nag boo ko wëccee rek faw nga jum ci ni ngay xalaate kon benn nga ko kon faaw nga njëkk xam loolu lan mooy ab dëgg-dëggam te jàppe ko loolu boole ci bañ ko jàppe ne nga jàll rek ci qanunu hadamit tanaqud muy ñaareel wa ma dumna qad sallamna bi wujudi sifatin jawhariyatin tamtasu biha al kainatu وأن هذه الصفات ثابتة أبدا لا تتغير إنما الذي يتغير هو الصفات الحرضية للأشياء فإننا قد نكون قد مهدنا للقانون الثاني وهو قانون عدم التناقض اللي فين nga ne legi mom mbir mu nek amna nu mel no xamni nona koy ragnel xam nga nit wax na legi ne la yim bokkal di xayawanat bari nañ gaynde xayawan la fas moom la mbaam moom la waaye am na lu ko ràññee loo xam ne li fekk amu ci bu ne leen nit la nga weddi ko te bu ci xasee am mu ne nga ne waaw ndax nee nga al insaan xayawaan naatiq mu ne am na sifaat jawhariya yoo xam ne moom nga koy xàmmee bu ci amee nga ne moom la bu ci ñàkki nga ne du mu ne boo xasee xam loolu nga xam ne am na meloo ca sax faw dañ mukk mais ne xam nga nit moom xalaat boobu ñu la wax moo ko ràññee léegi ci des ak ñàkk xeesam teewu koo doon nit am ñuulam wala guddam wala gàttam yépp moom melo ñu soppi ko waaye du ko tee doon nit boo xasee xam loolu nag kon mel na ni melaw ñaari lu ci topp muy xaanoonu xadami tanaqud da nga ko xaw a mën a dégg fa ma daama shay'u huwa daata di nga xam ne mbir moom lam doon dong la mën a doon fa innahu la yumkinu an yattasifa bi sifatin ma wa naqidiha fi anin wahid ndegam moom leen dong la mënta fexe ba melawoo mbir melawoo safaan bi boole ci fi saasay saasa wa yurmasu hadha al qanun hakaza maanaam dara mëntu woon lu may loola ñu lañ koy junje dañuy wax al alifu la yumkinu an takuna ba'an wala ba'an fi ani wahidin فيستحيل أن يقول مثلا إن الإنسان حيوان ناطق والبتكون وخيرنا في نفس الوقت mu nek xayawaan naatiq nek xayru naatiq boole ci loolu mënta nek leen rek la ci mën a doon kooku mooy qanunu xadami tanaqud qanunu الثالث المرفوع nag mooy ay إننا إذا اعتبرنا أن الشيء هو نفسه الألف هو الألف وأنه لا يمكن أن يكون على حال ونقيضها في آن واحد الألف لا يمكن أن تكون باء ولا باء في آن واحد قل فالإنسان لا بد أن يكون حيوانا ناطقا أو حيوانا غير ناطق ولا ثالث لهذين الاحتمالين batay nak bal nga dugg ci mantiq ñu defal la tamhid ma hiya al qadiyatu al mantiqiyya lan lañu tuddé al qadiyya al mantiqiyya idha qulta li sadiqin ذهبت إلى جزيرة فيلك في هطلة الربيع فإنك تكون قد قلت كلاما مفهوما يحتوي على خبر معين يمكن أن يكون صادقا أو كاذبا ولدفنا لير نجل مغيكري أما إذا سألك أحد زملائك كم مدرسة ثانوية في الكويت
fa inna kalaamahu ala ar-raghmi min annahu mafhumun illa annahu la yumkinu an yusafa bi sidqi aw bil kadhib li annahu la yahtawi ala khabarin muayyan waaw ñaata école moo nekk ci Kuwait mëni su ko wax boobu da nga ko xam bu baax waaye nag naa dëgg la mbaa fen la amu ci day laaj rek moom wal ibaratu al ula tusamma jumlatan xabariya taxtamilu as-sidqa wal kadhib li annaha tufiidu xabaran muayyanan wal xabaru bi tabihatihi imma saadiqun aw kadhib da nga ñu ko ne wax dahabtu ila jasirati faylaka fi hutlati rabi mooy wax bu njëkk bi jumla xabariya la yamtalun as-sidqa ak kadhib ndax am na xabar wax boo wax ci biir boo xam mën naa nekk dëgg mën naa nekk dëgg أما سؤال زميلك في العبارة الثانية فيسمى جملة إنشائية والجمل الإنشائية لا تقتصر على الاستفهام فقط بل منها ما يفيد التعجب كأن أقول مثلا ما أروع غروب الشمس على صفحة الخليج بتي وما يفيد النهي لكي لا تؤجل عمل يوم إلى الغد أقوى التمني لو قمت برحلة حول العالم والأمر اكتب وما إلى ذلك من الأساليب الإنشائية كم سيرنا أمن الجمل الخبرية أمن الجمل الإنشائية وواضح أن هذه الجمل الإنشائية لا تفيد خبرا معينا ومن ثم فلا يمكن أن توصف بالصدق والكذب وتيبال لحنا جر الموضوعات ولما كانت وظيفة المنطق هي البحث في الحق والباطل وتمييز صحيح الفكر من فاسده فإنه لا يهتم إلا بالجمل الخبرية وهي التي يمكن كما عرفت أن توصف بالصدق والكذب وتسمى الجملة الخبرية في المنطق باسم القضية المنطقية جملة بو خامني من nga ciati deug la ba fen la dañ koy woyé ci mantiq القضية المنطقية كن فما هي القضية المنطقية إذن إنها الجملة الخبرية التي تفيد خبرا معينا قد يكون صادقا أو كاذبا ومعنى أن القضية تفيد خبرا معينا وأنها تنطوي على حكم ما يقول أتبع يقول وزخ البالو ودي فإذا قلت مثلا الكويت تقع في قارة آسيا أكون قد أخبرت عن الكويت وحكمت عليها في الوقت نفسه أنها تقع في قارة آسيا فمول مقدر نمتين لغي أجزاء القضية المنطقية xam nga qadiyya mantiqiyya legi nak nokoy ay xajim ñukoy composé ay bëgg wax qulna inna al-qadiyyata tufidu khabaran aw hukman mu'ayyanan wa ma'na hadha annaha tahtawi ala tarafayn baynahuma halaqatun aw rabita yena ndegam dañ ne faaw da am lo saxal nangam ba lo weddi kon xam nga ne faaw yaari yu dajé ca yo jappalé ba saxal jëlé mba nga weddi jëlé fa isa qulta al mantiqu farhun min furuhi al falsafa كانت هذه القضية تحتوي أولا على طرف وقع عليه الحكم أو أخبر عنه دوني منطق بانغاس لكي بانغاس فلسفة لولا خم نكون قضية منطقية لا ndax manes nako melal ci bi sirte aw bil kasif mu ne faaw mu ëmb ak walu go xamni gi mom nga teul atté ba ci kawam la ngay saxal mom ko saxal mba bo dewe di mom ko weddi waaw melni al mantiq mi xam nga ni mom nga wax ni bangas la ci bangas falsafa xam ni al mantiq mom nga teul ne bo ni won tay al ardu kurawiyatu al ardu moy mawdu ndax mom nga wax askan melo gi bal di ci mom bo ni won as-samsu talihatun as-samsu moy nek mawdu ndax jant yi mo nga wax jël fenk gi dal ni ci mom bo ni won sayyidun khayyim sayyidun moy nek mawdu koku moy تحتوي أولا على طرف وقع عليه الحكم أو أخبر عنه وتحتوي ثانيا على طرف يخبر أو يحكم به على الموضوع فاو مو ام والو go xamni legi mom ngay wax mba mom nga atté jox ko ke nga wesson legi dana am ko xamni legi mom nga wax jëmele ci ke nga ñëk teural legi bam tudd te wax waxuna xibaaratu farhun min furuhil falsafa da nga ne al mantiqu tek ko fe la nga atté ci mom saxal ko nak mba nga weddi ko moy farhun min furuhil falsafa
loolu moo tudd mahmul wa yusamma mahmul al qadiya luñ yan ndax moom nga jël sëf ci lale nga boo nee saydun xaayimun mooy mahmul ndax moom nga jël yan ca saydun al ardu kurawiyatun mooy mahmul ndax moom nga jël dóor ca al ardu wa bayna al mawduhi wal mahmuli rabitatun qad takunu mustatiratan li anna al lughata al arabiyata la tasmahu bi idhariha fi aghlab al ahyan maanaam faaw na xam nga am lu leen jàppale ba nga xam ne léegi baat bi gën a àndal loolu mënta ñàkk waaw léegi nag mu ne léeg-léeg mu feeñ léeg-léeg mu bañ a feeñ waaw farrabitatu bayna mawduhi alqadiya almadkura wa huwa almantiq wa mahmuliha te mooy farahun min furuhi alfalsafa hiya nafsu yakunu walakinaha lam tadhar li muqtadayatin lughawiya waaw xam nga boo ne almantiqu farahun min furuhi alfalsafa day mel ne maanaam mooy almantiqu yakunu farahan min furuhi alfalsafa moo tax mu ne hiya lafsu yakunu walakinaha lam tadhar li muqtadayatin lughawiya وقد تكون الرابطة موجبة كما في هذا المثال لا جابل يوي يار بن موي لو صح من دا nga ne mantiq ab bangas la ci bangas falsafa dam ko saxal waye moy fatadullu ala anna al halaqata bayna tarafay al qadiyya halaqatu ittisal ولكنها قد تكون احيانا سالبة في اجي دق moy négatif manam lay lek yoy yar da nga ne nalanti wuñ da nga ko daq mislu la yakunu aw laysa huwa la jàppale yaar benn muy la yakun mbaa laysa huwa fatadullu ala anna al halaqata bayna mawduhi al qadiyya wa mahmuliha halaqatun fisal kan aqula mathalan ash-shajaratu laysat mutmira xam nga ash-shajara mooy mawdu mutmira mooy mahmul waaye rabita di nga doxal seen diggante moom tàggale leen mooy laysat da nga ne garab gi meññut boo ne woon ash-shajaratu mutmira kon rabita bi dafa nekk moo jaba lu ñu saxal waaye léegi laysa bi nga fi def moo ko dàq muy négatif bi xarafta an al qadiyata al mantiqiyata tatakawanu min thalathati ajza maanaam xamal nga léegi ne al qadiya al mantiqiya ñetti xaaj moo koy forme mu doram wa hiya al mawduhu wal mahmulu wa rabita wa nudifu al ana anna kullan min mawduhi al qadiya wa mahmuliha yusamma haddan mantiqiyan فكل قضية منطقية إذن بها حدان منطقيان فقط وهما موضوعها ومحمولها أما الرابطة فليست حدا منطقيا معنام جملة يار يكو كومبوسي دال muy موضوع باك محمول mo ngay tudde حدان منطقيان kon rabita bu ko ñewale ci kon bul ko tudde haddu waye mawdu ba ka wax ba jëm ci mom ak jëmale ci mom muy mahmul ba mom tuddu len haddan mantiqiyan wala lafsan mantiqiyan rabita mom nga bayiko wa qad yakunu al hadd al mantiqi kalimatan wahida mislu al arab kuramaaw manam baat yi nga waxe sa wax xeyna yépp ñu bokk ben façon ni bokk yaar li ci melni al arab kuramaaw jublu ci muy ben baat dong dafa jublu ñu bokk ben façon al arab lisim la al kuramaaw lisim la lolu jublu وقد يكون الحد المنطقي اسما أو فعلا مثل الجريمة لا تفيد فهذه القضية مكونة من حدين أحدهما اسم هو الجريمة والآخر فعل هو تفيد لا جنهم موي رابطة نوين كنت دارا كما قد يكون الحد المنطقي صفة مثل كلمة مجتهد في محمد مجتهد سوني محمد مجتهد خمغا صفة لا te moy xabar bi fimu tollu moy mahmul bi manam muhammad moy mawdu mujtahid moy mahmul wa qad yakunu damiran zahiran aw mustatiran misl ta'i fi dakartu boko waxe tuji fimu tollu ni moy mawdu waaw ko defé zakara fi hal bi moy mahmul bi ci way jaw waaw ndax xam nga legi tuji mom nga teural di zakara mu wër wër ci mom wal motax ولكن نلاحظ أن موضوع القضية لا يكون إلا اسما موضوع فوق فك الاسم لي دون من نا نيك فاعل نيك ذاكرت بي من نا نيك مبتدا بي ني الجريمه واي فوق فك الاسم لي دون موم موضوع بي موم فوق فك الاسم لي دون ndax jëm dara lay doon nga jëlé askan jëm ci mom amma mahmuluha nak fa yumkin an yakuna isman aw fi'lan aw sifatan manam xabar bi la ngay jël sef ci kawam
moom mën naa nekk lisim mel na nga ne mel na nga ne al mantiqu farhun min furuhil falsafa farhun jooju nga wax lisim la te moo nekk mahmulu al mantiq mën naa nekk fi'al mi bi nga ne al jarimatu la tufiidu mën naa nekk sifat ni ki bi nga ne muhammad mujtahidun wala bi nga ne al asjaaru laysat musmira booba tey sifa la xam nga ne waxad istaxdama aristo kalimata xadd li yadulla biha ala muqawimin awalin lil qadiya bi itibaariha xaddan laha aw tarafa nihaayati maanaam aristo moom moo jëfandikoo woo waxi xaddu baat bi nga xam ne moom ngay taxawali sa wax xam nga bii mooy njëkke nga mën a sëf ci kawam muy mawdoo bee mooy mujj moom nga sëf ci kawam moo tax mu tuddee ko xaddaani mantiqiya wa maxna hada annahu la yumkinu an takuna hunaka qadiyatun mantiqiya li xayri xududin aw alfazin léegi ismu zaati ak ismul maxna lu ma taxam la qad yushiru alxaddu almantiqiyu ila cheyin musaxasin lahu wujuduhu almaddiyu alayniyu allati yumkinu idrakuhu bilxawaas misla shajara kitaab tilmid fa yusamma bismi zaat maanaam baat bu ngay jëfandikoo ci sa wax léeg-léeg mu doon baat boo xam ne jëmm la ju mën a jàkkaar loolu làmb ko daj ko mbaa xool ko gis ko mu ngi sajara mbaa kitaab mbaa tilmis suba mu ngi yuddee ismu zaat amma ida dalla alxaddu almantiqiyu ala cheyin la yumkinu idrakuhu bi ihda alxawaasi misla alxaq alxadalatu alxayr alfadila fa yusamma bismil maxna aw ismil mujarrad waaw fekkee boobu luñ mën a làmb daj ko mbaa loo xool gis ko mënu ko mel ni alxaqu dëgg wala alxadal maan wala alxayri wala fadli nga neen su boobu mu ñu woowee ismul maxna wala ñu woowee ko al ismu al mujarrad fa hadihi al asmaau laysa laha wujudun maddiyun yumkinu an nudrikahu bi xawaasina bi maxna annani la astatihu an ara shay'an maddiyan ismuhu al fadila masalan walakin hada al maxna al mujarrad astatihu an udrikahu fi sulukin muayyanin yaqumu bihi fardun ma waaw nee na alxaq mbaa alfadila du loo xam ne mën na maa jàkkaarloo moom ñu di la làmb ko daj ko mbaa xool ko gis ko waaye ci lu ma gis ni di waxee ko mbaa mu jëfe ko ci aw doxalinam dangaa ci xamee ne lii fadila la mbaa radila la mbaa lii xaqun la mbaa xayru xaq mbaa lii xad la mbaa xayru xada la maanaam li ñu lay wax du ko xeeb na nga ko jàpp bu baax a baax ci li ngay jàng fi mu toll li ñu bëgg a ñëw ni alkuli ak gis yu lu doy doy waar la loo xam ne ndax li ma waxoon léegi ci téere bi ne maanaam booy jàng ak booy jàngale ak booy bind yépp mufrad maanaam lenn moom ngay njëkk a topp door a jàll ci lépp loolu la moo tax ñuy wax lii xam nga ni ngi lay waxal benn baat yi nga lay ràññeel baat bi li mu war a doon ndax léegi benn baat yi nga war a xam mu noppi door a seet ni ñu leen di composé moom la borom yax bee waxan léegi ne ba mu njëkkee tudd mufrad defe naa mu tekkee waxat di min aw wala xindal waddaxi am nañ ko léegi ci la ñëw nii fi mu toll al kulliyu wal juz'iyu nag maanaam min al alfaasi aw al xuduudi maa yutlaqu ala cheyin waxidin misla saanawiyatu alchuweex aw dawlatul kuwayt aw il xalijul arabi wa hadihi tusamma xuduudan juz'iya maanaam baat dafa doon ñaari xaaj borom téere bi dana ko wax léegi dafa am baat bu ñu tuddee kulli yu ak bu ñu tuddee jus yu mooy baat boo xam ne léegi lenn ko tudd mbaa bu dee mbooloo itam mbooloo mu ràññi ko la nga xam nga boo nee saanawiyatu ash-Shuweex école bu tudd noonu benn école la boo nee dawlatul Kuwait état bu Kuwait benn état la al-Xaliijul Arabi golfe arab benn dong la baat bu mel noonu moom la ñuy wax al juz'iyyu كما أن هناك ألفاظا أو حدودا وضحها الإنسان لتشير إلى أفراد تشترك في صفات معينة تجعل منها طائفة متميزة عن غيرها من الأشياء مثل مدرسة أو مدينة أو شجرة nga am na baat yoo xam ne léegi moom ba ko ni tëralee am mbooloo la jubloo wane ci baat bi mbooloo moo xam ne dafa am melo yu ràññeel ba soo ko waxee mu dugal leen ñoom ñëpp xam nga madrasa école am na loo xam ne bu ko ñu waxee madrasa moom la ci jublu taxawaay xam nga ne mbooloo lay doon moom lépp lu mel noonu rek madrasa la boo dee madina lépp loo xam ne amee na melaw madina rek madina la sajara garab boo ko waxee lépp lu xeetu garab dugg na ci biir baat yi demee noonu
fi mu toll nii li daal di doon mufrad du tee ñu woyee ko kulliyu ndax léegi am mbooloo la ëmb ci biiram waaw moo xam ne luy xeet loolu dugg na ci biir wa haadihi tusamma xuduudan kulliyatan yooyu la ñuy wax al kulliyu maanaam al alfaasu al kulliya wala al xuduudu kulliya li ci wax baax na ñu gàttal ko kon fal xaddu al jusiyu idan huwa maa yutlaxu ala cheyin waxidin bi haynihi ama al xaddu al kulliyu fa huwa yutlaxu ala afraadin kasiratin li wujudi sifatin mustarakatin baynaha kon foo déggee jusiyu rek mooy lu ñuy wax ci muy ràññeel lenn al kulliyu nag mooy lu desini mbooloo moo xam ne dañoo bokk ay melo ba nga bool leen wenn tur walakin hal kullu xaddin yutlaxu ala afraadin kasiratin yakunu bi darurati xaddan kulliyan ndax yaakaar nga ne nag léegi saa yu baat bi day tegtale mbooloo mu bari rek daal di nekk kulliyu alwaaqihu anna hunaka xuduudan tutlaxu ala afraadin kasiratin walakinaha tadxulu dimna nitaax li xuduudi al jusiya am na ay baat yoo xam ne boo ko waxee dana wane ne wanewul jënn jëmm mooy ndax am du tee ñu wooye ko gis yi ci yooyu jamono lu tax tasmul xalani masalan te muhammad wa ibrahim wa jaasim yutlaxu ala hadidin kabirin min al afraadi xam nga muhammad boo ko waxee bari nañu tudd muhammad ibrahim bari nañu tudd ibrahim jaasim ngay defee ne yooyu lay kon war ñoo nekk kulliyu walakinahu ismun jus'iyu lu tax dalika li anna istiraka xiddati afraadin fi ismi xalamin waahidin laa yadullu ala tamattuhihim bi sifatin tumayisuhum an dawil asmail oxra maanaam mbooloo moo xam ne ñoo bokk wenn tur mais ñu nekk néeg ñëpp ñu nekk néeg bu mbokkoon tudd muhammad ñee nekk ci biti moom ñoom ñëpp tudd góora fi ñu toll loolu taxut nu am tudd gi ñu tudd muhammad nu am melo yu bokk tëdd ña nekk fee ci biti te tudd góora nekk fa waaw loolu moo tax maanaam donte sax muhammad ñu baree ko tudd mbaa ibrahim mbaa jaasim du tee gis li nañ koy wooye ndax boo xoolee mboolem ñi ko tudd ak ñi ko tudd du leen tee doon leen maanaam ñi tudd muhammad ak ñi ko tudd ñëpp ay nit rek lañu waaw bu doon melawu leen mën a ràññee lañ ci des waaw kay loolu lay tax bu doon melawu leen bu fekkoon ne tur ba tax nañu ràññee ko ñi ci des ba mën a doon leen lu bokk ci loolu ñu doonoon waaw su boobaa kon lay doon kulliyen waaye bu loo gis ngir كما أننا لو أشرنا إلى مجموعة من الطلاب مثلا وقلنا هؤلاء الطلاب نكون قد حينا أفرادا محددين ويكون هذا الحد بتي حدا جزئيا بونيون هؤلاء الطلاب يلي إتيان خم نكو مانا تك بتي سبابا دغلي صح مخنا مبولو لا واي دا خسرانيكو موتاخ كون جزئي لي تود بتي دو نيك كولي بونيون هؤلاء الطلاب ني ني خم دا فرانيكو su boobaa gis yi lañ ko tuddee fii moom donte sax baat yi moom mbooloo la wasmul jam yi nag misli jaysh qabila shaab yumkinu i'tibaaruhu haddan kulliyan nee na buñ nee jayshun xare mbaa qabila giir mbaa shaab boobal mën nga ne woon kulliyu la amma isa xassasnaahu fa qulna masalan al jayshul kuwaytiyu aw shaabul xarabiyu fa yu'tabaru isman juz'iyan بالرغم من أنه يشمل أفرادا كثيرين bu xasse ràññee léegi bu xasse ràññi ko rek léegi jeex na gis yu lañ koy wooye lam doon mbooloo ci max naa du tee ñu wooye ko gis yu maanaam bu ko jàppee ni naxu nga xam ni moom balaa baat doon ci mufrat tegtale leen fii daal moom li fi tax a nekk gis yu mooy ràññi ko rek bu xasse ràññi ko moom doon ci mbooloo waaye mbooloo mu ràññi ko nag gis yu la bu xasse ñàkk ràññi ko nag su boobaa lay kulli donte mufrat la mel ne jay su ñi nga wax mufrad la waaw xabila bi nga wax mufrad la ci naxwu waaye ndegam moom léegi ismu jëm si la te mun la ràññeel ñooña su boobaa kulli la waaye lu mel ne xawlaay tullaab boo mën a ràññeel tullaab yooya su boobaa fi gis yu la fii yaakaar naa ràññeel boobu ne yomb xam jàppal ne daal léegi donte baat boobu la muy tegtale mbooloo la waaye ràññi ko nag ba nga mën koo takk su boobaa gis yu la waaw su fekkee nag léegi mbooloo tegtale te mbooloo mépp la ëmb nag mënul koo ràññeel nag su boobaa nag lay tudd al kulliyu wa hunaka hududun la tuhabbiru an afradin kathira walakinaha tu'tabaru hududan kulliya mu ne am na ay baat yoo xam ne firiwul sax ay mbooloo yu bari te du tee ñu wooyee ko kulliyu lu tax kal afkaari al amma wal mahaani al mujarrada مثل كلمة الحق أو العدل
fim tollu al haqu al hadlu al fadilatu baat bi ci bopp mufrad la waaye fim tollu kuli lañ koy wooye ndax day maanaam mu yaatoo yaatu xam nga boo ne al fadila ngëneel la koy jàppe ngëneel ak la koy jàppe ngëneel ak xeeti ngëneel ni mu bare loolu moo tax ndegam ràññikul rek te ëmb na xeet yi bari ngëneel yu bari du dee loolu kuli lañ koy wax kon bul fàtte mukk ne jusi yu moom mooy loo xam daal la muy tekk li mën na ko ràññeel kul mooy al jusi yu kuli mooy loo xam la muy tekk li mënu ko ràññeel mbooloo ko bari mboolum bare ko bokk te mënu ko ràññeel kon bala noo jàllaat ci téere bale muy mabaadi'u ilmi mantiq bu njëkkiwaat téere bi nga xam ne moom la ñuy jàng dëgg-dëgg te mooy as-sullam al-munawraq noo ngi ci toll ci anwaaxu dilaalati xeeti tegtale wala al-wadhiyati muy lekk naat ci ak dilaalati maanaam baadi ci seen bopp dañ leen tëralal te war koo tegtale ay xaaj la moom la ñu bëgg a wax dalaalatul lafzi tegtale baat ba xalaamaa ci la nga xam ne waafaqahoo dëppoonte naag moom yadd xoonaxaa danañu ko wooye dilaalatal mutaabaqa li moom waxal nañ ko ci xilmul badi bañ fa tolloo ci xilmul balaax maanaam baat bu fekkee lañ ko tëralaloon da ko tegtale yam ci képp ëpp ko yéesu ko bañu sos baat bi daal lañ bëggal mu tegtale ko moom dong la tegtale yam ci ëpp ko yéesu ko loolu dañ koy tuddee dilaalatal mutaabaqa ndax dëppoo gim dëppoo maanaam cosaanam génn ci dara يعني الإنسان dañuy teg boobu baat dañ ci jublu woon al xayawaan am naatiq bindeef bi nga xam ne moom la yàlla sàkk te am ràññaleeg mën a xalaat te keneen amu ko kon al insaan bu ñu tuddee baat boobu te jublu ci nit rek loolu la ñuy tuddee dilaalatul mutaabaqa xam ne baat bi teg ne maanaam mañ ko sosaloon ci cosaan te dolliwu ci dara ay wañu ci dara itam wa jus yi moom la misaale fee am lay wax naa wa summiyat ad dilalatu ala al mawduhi lahu bi tamamihi dalalatal mutabaqa na dalala man na dilala li mutabaqati dali lil madluli min qawlihim tabaqa an nahlu an na'la idha tawafaqata wad dalu wal madlul mutawafiqani wa mutatabiqani بحيث لا يفهم من اللفظ سيادة على المعنى ولا يفهم المعنى من أقل من اللفظ بعد بيك مان dañu depp baat beek maanaam mi dañoo deppoo ndax baat bi maanaam kese nga ci déggee doo ci déggee leneen maanaam itam mënoo koo xam te diggoo baat bi loolu misaale wa zalika ka dilalatil insani ala al xayawaani naatiq wa gis yi bu tekkaleeb xaajam nag dafa jublu wa dilalatu lafsi ala juz'ihi ci ab xaajam tadammunan moom la ñuy wooye tadammum yadxoonahu tadammunan la bëgg a wax maanaam bu fekkee ne baat bi maanaam mañ ko tëraleen ci cosaan dafa tegtalewul lépp dafa tegtale ab xaajam dong yem ci waaw su boobaa lay tudd dilalatu tadammun noonu lay tudd ñu ko misaale soo waxoon al insaan ba noppi nag léegi jublu ci rek xayawaan dong xam ne fa nga jëfandikoo baat al insaan jubluwoo ci al xayawaan an naatiq da nga caa jublu al xayawaan kese kon xam nga la nga ko tëraloon moom baat bi xaaj ba la tegtale bàyyi benn xaaj ba wala nga wax al insaan jublu ci an naatiq dong bàyyi xayawaan su boobaa léegi baat bi dafa wane rek xaajub la taxam ni tër ko ci cosaan waaye andiwul tegtalewul yaar yëpp loolu nag kiy jëfandikoo moo koy jëfandikoo rek kon la faral di am moom ci téere yi nga gis ñu ne baat bi nangam lañ jublu fii fekk na loolu xaajub lañ ko tëraloon ci cosaan waaye du lañ ko tëraloon lépp su boobaa mooy tudd dalaalatu tadammun ñu ne xalaa jus yi mooy ay jus il mahna الذي وافق اللفظ
ka dilalati insani halal xayawaani awin naataq faqat waaw tek li xayawaan dong mbaa mu tek li naataq dong loolu tadam lay tudd wama bu tegtalee loo xam ne nag la si ma taqoo naag maxnaam cosaanam fa huwa kon moom iltisaamun mooy dalalatul iltisaam